أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله mbokk yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi tabarakallah mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci thème boo xam ne thème bu am solo la thème boo xam ne thème bu yitteel la te moo di waxtaane sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu mu mel ni dañoo jëm ci weeram moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moo di weeru gàmmu fa tabarakallah su ko defee kon dañuy ñëw rek fi nga xam ne fi lañu tegoon sunu baaraam si sunu waxtaan wi weesu ñu tàmbalee foofa fa tabarakallahu ba tey rek sunu maam Cheikh Seydil Haaji Malik di ñu wax ca téeram boobu di Nuniya kan mooy Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne Sayyidna Muhammad nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi dhu xuluqin bayuni samaam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na Sayyidna Muhammad boo bëggee xam mooy kan mu ne huwa moom nabiyun ab yenantu la nabiyun foofu danga fay dugal huwa nga firi ne huwa moom Sayyidna Muhammad nabiyun ab yenantu la abqariyun ko juk abqari la ko juk abqari la moom Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana lan moo di abqari arab yi tabarakallahu dañ ko daan wax koo xam ne daf leen yéem nit bu leen ay mbiram mosaana yéem ñoom arab yi da ngay dégg ñu naan kii de abqari la ñoom nag Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf leen yéemoon moo taxoon dañ daan wax Sayyidna Muhammad naan Muhammad daal abqari la abqar nee nañ benn bërëb la boo xam ne tabarakallahu dafa amoon ay jinne yu fa daan nekk di jommalaate su ko defee nag tabarakallah jinne yooyu daan jommalaate ñu dem nag ba ñoom arab yi bu leen nit ay mbiram yéemee rek ñu daal di la dàkkanteleeg ak jinne ya nga xam ne ñoo nekk ca abqar naan diw de abqari la maanaam ku yéeme la aryahiyun ko jug sang la moom Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa maam Maodo nee na Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aryahiyun ko jug sang la bi maanaam moom yenentu bi daal mooy sang ba gën a màgg mooy sang aduna ak alaxira moom Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadun sayyidul kawnayni wathaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami na ko Cheikh Mouhamadul Busayri waxee ba tey sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne Sayyidna Muhammad safiyullahi mooy tànneef ak yàlla ga moom la yàlla tànn de zu xuluqin mooy borom jikko ja moom yenentu bi bayuni bay aji yaatu bi maana bay aji sax bi maana bay aji rafet mooy borom jikko ju yaatu ja mooy borom jikko ju rafet ja nga xam ne bi ko boromam di tagg ci jikko ju rafet jooja la ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow daal Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la borom bi waxat de nee na ko yow daal yaay borom jikko ju màgg ja tabarakallahu ba tey rek sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik di ñu wax kan mooy Sayyidna Muhammad mu ne yenentu bi huwa al irninul baraya sabihul wajhi zu xalqin xasini
sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na sayidna Muhammad huwa moom al irniinu mooy sang ba, irniinul baraya mooy cosaanal mbindeef yi. déggal sa maam Maodo huwa al irniinu irniinul baraya, ñaari irniin la andi foofu te ñaari benn bokkut ak sa morom la muy firi. dana la jàngal kan mooy sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik, waaye dana la jàngalaale luxa boo xam ne néew na ci téere boo koy fekk. huwa moom sayidna Muhammad al irniinu mooy sang ba, irniinul baraya mooy cosaanal mbindeef yi. ci moom sayidna Muhammad la mbindeef yi cosaanoo. innal awalima aliha wa safilaha ashiatun talaat min afdali nasami. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ma ngay wax ca xilaas ba nee na innal awalima naka monde yi aliha ya ca kaw wa safilaha ak ya sa suuf yépp ashiatun ay ceenar lañ yoo xam ne talaat ñoo ngi fenkee min afdali nasami tukkee ci ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef te moo di sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. huwa moom sayidna Muhammad al irniinu mooy sang ba, irniinul baraya mooy cosaanal mbindeef yi. ba tey sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik di ñu wax kan mooy sayidna Muhammad mu ne sayidna Muhammad sabihul wajhi mooy borom karkanam gu leer ga, zu xalqin mooy borom bind ga, xasini bay aji taaru bay aji rafet. tabarakallahu mooy borom karkanam gu taaru ga, mooy borom karkanam gu leer ga. moom sayidna Muhammad daal bind gi nga xam ne moom la ko yàlla bind benn bind taaroo ni maanaam amul benn bind bu taaroo comme ni nga xamee ne noonu la mbindam taaroo moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu yàlla bind moom sayidna Muhammad moo ci gën a rafet. tabarakallah moo taxoon sayidatna Aïcha radiyallahu taala anha bam koy tagg mu ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha. nee na ko ku la gën a rafet yow Muhammad sama bët mosu ko gis, ku la gën a mat yow Muhammad jigéen juróogu ko. nee na ko yow daal yàlla daf la bind nga set ci bépp ayib. yow daal sayidna Muhammad dafa mel ni tabarakallahu num la neexee rek noonu la yàlla bindee. sa maam Mansour ne ka annahu kama yasha sawwarahu bari nasam. moom daal sayidna Muhammad dafa mel ni bi ko yàllay bind dafa taxaw naan ko yàlla samay nopp nii laa bëgg mu mel, samay bakkan nii laa bëgg mu mel, sama gémmiñ nii laa bëgg mu mel, sama bopp nii laa bëgg mu mel, samay tànk nii laa bëgg mu mel. ka annahu kama yasha sawwarahu bari nasam. moom daal dafa mel ni nu mu ko neexee rek noonu la ko yàlla bindee. tabarakallah moo tax sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne huwa moom sayidna Muhammad al irniinu mooy sang ba, irniinul baraya mooy cosaanal mbindeef yi. sabihul wajhi mooy aji leer ci karkanam ga, mooy borom karkanam gu leer ga, zu xalqin mooy borom bind ga, xasini bay aji taaru. mu teg si ne maninun yawma zu ismin maninun manunun gayru zi ujubin manuni. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne sayidna Muhammad manunun wala maninun mooy borom kartan ga yow ma bis ba nga xam ne zu ismin borom bàkkaar maninun aji doye di la, wala nga ne maninun aji dëgër la mu moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ma bis ba nga xam ne zu ismin borom bàkkaar maninun aji doye di la. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na sayidna Muhammad bés ba nga xam ne képp ku daan def bàkkaar rek kerek da nga doye di sa kanam borom, nga xam ne ñëppay nekk si njàqare ndax da nga mucc wala doo mucc. nee na kerek bis boobu kenn rek mooy doon koo xam ne moom ak tiitaange du ko jàpp, moom mu ngi ànd ak dëgëraayam, mooy sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy ki nara rambu mbindeef yi. tabarakallah bu yàlla dekkalee jaam yi ëllëg tabarakallah amul kenn koo xam ne da nga dekki te doo ànd ak njàqare ku dul sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sama Maodo ne maninun mooy aji dëgër jë moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ma bis ba nga xam ne zu ismin borom bakkaar maninun aji doye di la. gis nga ba tey
wax naa la ci gannaaw ne la dana la jàngal moom sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick kan mooy Seydina Muhammad waaye dana la jàngalaale luxa bu set wicc boo xam ne néew na tabarakallahu téere yoo koy fekk. gis nga maniinun yawma zu ismin mu indilaat la maniinun te ñaari maniin yi benn bokkut ak sa morom la muy firi. maniinun borom kattan la wala nga ne maniinun aji dëgër la mu yawma bis ba nga xam ne zu ismin borom bakkar maniinun aji doye di la. mu teg si ba tey ne manuunun xéewalaa kon la moom Seydina Muhammad mayawaa kon la gayru zi ujbin te duhumu borom ak yéem ca la nga xam ne moom lay maye manuuni ba say ñaaxe moom Seydina Muhammad moo dàqoon a maye tabarakallah te la muy maye du ko yéem mukk du may nit mukk ba ndamu ca la nga xam ne moom la ko may mooy manuuni gi nga xam ne moo ci topp manuunun xéewalaa kon la mayewaa kon la moom Seydina Muhammad foo ko fekkan day maye daa tabe woon moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba géej di ko nidu ni lulu ci tabe tabarakallah moom Seydina Muhammad tabem googu man a mayem googu boolewut coon ak ndamu de daawul ndamu mukk ca la nga xam ne moom lay maye du yéem mukk la nga xam ne moom lay maye moo tax mu ne maniinun xéewalaa kon la mayewaa kon la gayru zi ujbin te duhumu borom ak yéem ca la muy maye moom Seydina Muhammad manuuni ba say ñaaxe mu teg si moom sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick ba tey ne Seydina Muhammad wa miftahun mooy wa misbahun munirun mooy jawaadun mustafan aynul uyuni sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na Seydina Muhammad wa miftahun caabe la moom Seydina Muhammad mooy caabe ja lépp lu tëju rek moom Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne mooy ki koy tijji wa misbahun mooy lamp ba nga xam ne munirun aji leeral la mu moom Seydina Muhammad ba aduna ba jamono lëndëmee kërës moom Seydina Muhammad mooy lamp bi nga xam ne moo ñëw leeral tabarakallahu lëndëm bi nga xam ne moo fi nekkoon moo ñëw leeral aduna jawaadun mooy aji tabeja moom Seydina Muhammad mustafan mooy ka ñu tànn ka aynul uyuni mooy sangi-sangi yi sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne Seydina Muhammad mooy aynul uyuni mooy sangi-sangi ya ñañey tuddee sang moom Seydina Muhammad mooy seen sang kon daal moom mooy sangi aduna ak àllaaxira tabarakallah kon xam naa sunu waxtaanu tey dañ koy yemale foofu lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng nag suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh